bu laal dexine ah dexine ngeela taxaju non niko non niko bañu ma ko laal kon yow baxal ngay laal non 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 oh non ma xalu salum ah non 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 duma ko laal way yow lek yow la lek ñaari cin dama da ñankatang sauce lay laal duma laal ay dexine supukanje supukanje ñaari cin rek supukanje aussi dama koy laal mais duma laal ay dexine ay ki ma fe tam dina ko laal mais duma laal nga ne lan yow ya ma dara kuma dara boko dul laal sa problème la man waxuma dara wa yow li ki ken mën ta sey resay affaire dexin nim neex ba nga ay duma ko laal ya sa nak dang ko laal ya oustaz ñankatak sauce ak lu man andal baxna merci mais ciep toy duma ko laal ciew gen nak de temps en temps waxal waxal ciebu jeul waxal duma ko laal de temps en temps de temps en temps dina ko laal wi ba no ci laal bala ci laal bala